waaw lii nag seet lay wax bu ñu waxee seet nag mooy mbir moo xam ne dafa nëbbatu ci dundu doomu aadama ndaxte lépp lu nëbbu rek mun naa lor nit da ngay nekk di dund doo xam li nga xam ne moo waral say jafe-jafe moo xam côté bu mu mënti nekk moo xam ci wàllu liggéey la moo xam ci wàllu diggante la ci sëy la moo xam ci wàllu tukki la moo xam itam ci wàllu feebar la lu mu mënti doon doomu aadama bi dafa war a def istixaara seetlu ay mbiram ndaxte dafa nekk mbir moo xam ne xaraamut lu bon kay mooy di seetee ci ay pettaaw wala yi nga xam ne dañ ko sib ci diine waaye seetlu say mbir nekk na lu baax loo xam ne bi àddina sosoo ba tey nit ñi dañ koy def ku nekk nag ak manière bi ñu koy defee bu fekkee ne ki nga xam ne nekkul jullit la am na façon bi ñu ko mën a defalee mais jullit nag bu ñëwee dañu seetloo ci alxuraan lañ lay seetal ci leen di basé wu pour wax la li nga xam ne mën na ci yow ndaxte seet damay faral di wax ne ñu bari nag dañ koy caaxaanee bisimilah rek ñu commencé di la wax ay wax yoo xam ne daanaka seen xalaat bopp lañ koy teg te seet dañ koy xool dégg nga bu fekkee ne am na ay téere yu koy jàngale nga jàng téere yooyu ba xam nit ki bu ñëwee ne la dama bëgg nga seetal ma sama mbiru bopp nga xam foo koy jaar man koo wax joo xam ne dëgg lay doon bu fekkee wàllu diggante la nga xam fan nga mën a jaar itam ci téere bi xam lan nga koy wax bu fekkee ne ñaari nit yi bëggante la wala jëkkër ak jabar nga xam fan nga ko mën a jaar nga wax ko wax joo xam ne du nekk lay tatu ne du loo xam ne da ngay nekk di ko inventé sa bopp bu ko defee nit ki doo ko mën a jëriñ dara da nga koy wax ay wax yoo xam ne si ni moom pour mbir mi nga xam ne moom la bëgg sax pour mu sotti du mën a sotti ndax ñu bëree bëri ba dañ ma koy wax seetlu naa def naa lii def naa laa waaye nangam dafa fekk ne ki lay seetal day toog di wax ci xalaatu boppam waaye ki lay seetal bu fekkee da ko basé wu ci téere basé ko ci xam-xam bu ko defee kooku bu la seetalee lépp loo xam ne gis na ko ci yow dala koy wax lii kat laa gis du am dara lu mu lay nëbbu lii kat nga mën a def pour mu mën a saafarawu su ko defee doomu aadama bu fekkee ne dafa ne ci ay jafe-jafe yi mën a teggeeku waaye seet boo xam ne doo ko def mukk lu dul sa bopp rek ngay xalaat di wax nit ki ba illaa yawmi din du ma sa gis benn résultat kon nañ di dimbalante di seet seedi wér di ko jàng ndax te amul kenn ku mën a faj amul kenn ku mën ko dul yàlla waaye nag bu ñu sukkandikoo te jubal rek yàlla mën nañoo defal jàmm ak tawféex kon lépp loo xam ne gis nga ko te nga xool ci téere bi nga xam ne moom nga jàng ñun nag li ñu leen di wax nii ci téere alxuraan la ñuy basé wu ak signification yi nga xam ne ci ay téere la ne wax la nag li nga xam ne moom la ñuy gis ak lépp loo ñu mën a seetlu bu ñu ko gisee nag lépp lu ñu la ci mën a wax lu ko mën a saafara ak lu mu mënti doon nag lu ngeen mënti seetlu yéen a koy xam bu ngeen ñu wooyee ci numéro bi di affiché ci écran bi ngeen ne man kat lii ak lii laa bëgg a seetlu ñu xoolal la ko lépp lu ñu ci gis ñu wax la bépp sarax boo xam ne ba leen nekk su mën a génne ñu génne la ko ci te itam am na ñoo xam ne nañ moytu parfois dañuy jékki-jékki naan la rayal surtout ay ray moytu leen ko rayal lii moytu leen ko kon nag àddina dafa doy waar te dafa lëndëm nañ bàyyi xel képp koo xam ne ittuwoo na rek bëgg a seetlu ay mbiram nañu yónnee message ci numéro bi di affiché ci écran bi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.